Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu wér di leen jaajëfal rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéen a ngi teewlu seen vidéo Viva TV ak ñi nga xamante ne si ñoo nekk si groupe bi di leen jaajëfal lu bëree bëri. Tey leçon tey bi mi ngi nekkoon naka ngay denc ay photo ci sa compte Google. Keroog jàngale woon na naka ngay ubbee compte Google sa téléphone mu nekk lu yomb loo xamante ne si tey compte Google nekk loo xamante ne si lu am solo lu amee njëriñ. Jàngale bi ni ñu njëkkatee rek am na ñu bëri ñu doon laaj naka nga siy denc photo yi ndax dañ kaa tuddoon foofu waaye incha allah tey mooy nekk dars bi boo kii da ngay dugg Play Store bu fekkee amoo application bi ngi nii Google photo bi bii bu fekkee amoo ko da ngay dugg Play Store nga bind Google photo ngeen ne gis nga boo tàmbalee mën na nag indi ko pour mu gën a leer ma àggale rek Google photo gis nga moo nekk ni fi mu toll nii installé naa ko moo tax bu la damay daaj tax man message jour ko mais man installé naa ko nag ku ko bëgg kii rek boo kii ñu intiloo nga téléchargé ko ak mën nga génn tey jii bu fekkee da nga bëgg naka nga siy dencee photo da ngay dugg gis nga boo duggee tey da nga siy gis photo yëpp mais taxul photo yi nekk si biir ba léegi fi mu toll nii photo boo supprimer fële day day moom nag boo si dencee photo tey jii vidéo boo ko chargé ba dugal fekk supprimer boo ko fi du dee boo falaasoon téléphone bi sax boo ubbiwaatee sa compte rek lépp ay ñëwaat vidéo yi ñu si dencee photo yëpp nga ñëw bés ñetti rëdd yi supprimer boo ko bësee nag gis nga sélectionné un compte tey jii am fi mu toll nii benn compte nekku si fi mu toll nii benn compte nekku si téléphone boo ko falaas ba noppi même compte boo ubbee sa compte Google ba noppi sax taxul compte bi ñëw fii même YouTube noonu lay def yow yaay kii seen ngeen ni gis nga paramètre boo duggee du la indil dara boo bësee ñetti rëdd yi bés sélectionné un compte fi mu toll nii ñaari compte si nekk Viva TV Sénévision ak Viva TV man sama compte mooy Viva TV Sénévision fi mu toll nii ma ko bësoon sama bagage yëpp si dafay ñëw fi mu toll nii lépp ay ñëw sama photo yi nekkoon fi yëpp ay ñëw comme leeral rek gis nga mi ngi nii fii fi mu toll nii photo yi ba bëri ba gis nga mi ngi nii jeex waaye tey pour ma wan leen rek tey ma def si sama compte mi ngi nii suivant gis nga mi ngi recharge fi mu toll nii sama photo yi si nekkoon yëpp ay ñëw bàyyi ko mu recharge tuuti gisoo Afrique daa mel ne indi parma waa gis recharge ñu ngi nii di recharge ñu ngi nii gis ngeen fi mu toll nii photo yi yëpp nekkul si woon yëpp si compte bi la nekk photo yi nii yëpp ngeen gis si compte bi la nekk gis ngeen yëpp si compte bi la nekk lii lépp te fi mu toll nii mi ngi recharge am na yeneen des compte moom mën nga see denc lu la neex tey jii ma jël Viva TV pour jàngale bii moom suma compte la ku bëggee changer gis nga def naa si Viva TV fi mu toll nii tey jii moom dara nekk si dara photo yi nekk si téléphone mais pour nga man see activer say photo dugg si yooyu da ngay dugg paramètre
nga commencé nga dugg chef de carte bi si kaw boo ñëwee tey mën nga ñëw fekk fii kenn du ko activé gun fii nii da nga koy activé pour mën a gis boo ko activé bu fekkee ñaari compte c'est la dalee laaj ban nga si connecté def fii Fatick nga dugg si dossier de l'appareil ñu toll yii yëpp ñooy def vidéo ak image comme mel ni vidéo yi fii suuf boo activé dina dugg buntu photo yi la envoyé wala vidéo yi la envoyé buntu boo activé yëpp a dugg yoo WhatsApp bi bu fekkee yi nga téléchargé statut bi boo activé yëpp a dugg bu fekkee photo profil yoo WhatsApp boobu ba léegi yëpp a dugg photo image boo activé yëpp a dugg profil kii WhatsApp bi beneen WhatsApp bi la bii tamit beneen WhatsApp bi la image WhatsApp 5 bi moo nekk vidéo yi WhatsApp business bi profil WhatsApp business yi nga téléchargé woon ak photo yi la envoyé si WhatsApp business bi WhatsApp business bi animal nga activé scandals bi nga activé ko yi yëpp la defal fii yëpp dafa nekk yoo xamante ne si day am photo wala mu am vidéo lépp la bépp dossier bu am photo wala vidéo si téléphone bi dala koy indi fii nga activé yëpp WhatsApp nga activé yëpp picture bi yëpp nga activé après nga génn bu génnee nga activé photo activé vidéo boo paree nga bàyyi leen ñu recharge ñu toll li nekk si téléphone bi si photo yëpp day daal dugg si téléphone bi xam naa recharge bi sax moo xaw a yàgg ndax dugg sax waaye tam dina defal somme bi nekk si somme photo yi nekk si téléphone bi yëpp di la wan ñu duggee waa kay mi ngi 366 moo nekk fii fi mu toll nii lay def di recharge ba lépp dugg. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen di jaajëfal di rafetlu si yéen teewlu bi Fatick Sene Vision di tàggoo ba beneen vidéo xam naa bii ñëw moom comme lu mel ni naka lañ ciy dencee numéro wala dina gën a soxal nañ léegi yooyu noonu incha allah bii di ñëw ñu ànd seeg yéen rek jaajëf.